borom jakarta yi ak borom moto yi bu leen sonal seen bopp du gratuit de gis ngeen sama moto ngi nii sama plaque sama mutation yëpp 80 000 laa ko defaree bien vrai que boo nekkee en règle policier du la jàpp parce que maa ngi permis maa ngi carte grise ak plaque yëpp am naa ko assurance am naa ko maanaam am naa lépp mais du gratuit ñii naan gratuit la bu ngeen demee service des mines di ngeen fay 50 000 yi dina teg donc du gratuit te li si gën a grave mooy jamono ji état bi naan 3 mois leen jox policiers yi ñu ngi jàpp ba léegi policiers yi ñu ngi jàpp borom moto yi ba léegi man moom bien vrai que su ma ñëwee romb ak sama casque ak sama yu mot sëkk nañ ma ba ma dem mais ñi nga xamante ne jot nañ leen a may jour ne leen jour bi wala mois nangam ngeen war a def wuti ko après si mois boobu noonu policiers yi duñu leen jàpp yow ma ko du dëgg tamit parce que policiers yi ñu ngi jàpp booy policiers yi ñu ngi jàpp booy gis ngeen sama plaque gi nii gis nga plaque yi bees yi la plaque baa ngi nii am naa carte grise am naa assurance am naa lépp mais terewul policiers yi ñu ngi jàpp booy